noo tudd. bala ngaa commencé noppi leen. man kay laa ñuy wax dëkk xayra de damaa toog bas ñoom woo ma ni ma kaay yéeg si oto bii ko yëngam bi min nga xayra mu ànd ak oto bi mu yéene man nag man damaa toog si oto bi am ku ma fekk jël ma ni ma la yóbbu police man xaw ma man mbir mi ni mu demee. li nga doon yéene lan la. man yéene ma yéene man xaw ma man téléphone la ñu yoroon. déedéet dama ne li nga doon wax ko. ñoom man waxuma ne ñoom téléphone la ñu yoroon enregistré ko. loolu wax lan ci arrêté moo la wax. arrêtement bi ñoo la wax naan woote leen moroom bees. waaw loolu ngeen wax. ne sëñ bi nee na. waaw joxe na ndigal na ñëpp wote bees. loolu sax bàyyi ma ko si xel. dama ne wax lu leer dama ne dégg nañ li mu wax. dama ni dafa def sama bi li nga wax mooy. enregistrement bi dañu woote leen moroom bees bi. sëñ bi joxe na ndigal bu kenn watal Sonko wax nañ ni sëñ bi joxe na ndigal wax daan ni maanaam li si lii nii si la maara yi nekk. waaw loolu ñëpp wooteel bees morom. waaw bees morom bi. waaw sëñ bi joxe na ndigal. léegi yow lu tax ngay wax lu dëgg loo xam ne si. àggale. léegi bay laa ñaanal. waaw. bay laa ñaanal. waaw xayra. waaw maa toog bas ñëw woo ma. ni ma am na oto buy ñëw bu ñëwee. ànd na ak moom mu day yéene si dëkk si xayra ba ko yaa miin xayra ma dugg si oto bi ànd ak moom. pare na danoon yéene bu yéene da wax naan ni woote leen bees morom bi. sëñ bi joxe na waaw sëñ bi joxe na ndigal. léegi nii daani bees morom bi si la kilifa yi nekk. yow yaa ngi woon ci oto ba. man maa nekkoon ci oto ba. ñu teg ab solo ab audio. léegi ñu teg ab audio. kan ak kan moo la ko sant. bas ñoom moo ma ko. bas man bas ñoom dëkk fan. xayra moom moo waxal loolu sëñ bi. yow nga ne ca oto ba. oto ba di wër. ak ñaar kan ak kan ne woon ci oto bi. bay laa ñaan mii ñu ngi si oto ba ñaari yow yaa tudd bay laa ñoon. waaw ok foo dëkk yow. man xayra laa dëkk. waaw baax na. léegi kan ak kan ñaari nit ñoo doon ci oto ba. te ñoom waa APR ñoo leen ko sant. baax na dañ leen a fay. man kenn fayul. yow lu tax fayul la pare nga ko def man xamu ci dara.